waaw mais sama gars yi démb déglu na Ousmane Sonko ak discours am bi quoi bon Sonko nag dañ ko war di déglu ak xel quoi xam nga démb sax dem na ba woote ba woolwaale jigéen ñi lu musul wax mu ne jigéen ñi ak góor ñi ñëpp nañ génn na ñëpp ñëw Dakar ñu xeex puisque ñu ngi si dernier virage yi quoi vraiment démb ku ko dégg xam ne kii nii dafa sës quoi. man nag damay laaj koy jaay doole li mu man mooy dénk boppam suñu borom ginnaaw suñu borom mu dénk boppam ay sëriñ wala mu dénk keneen ak keneen moom dénkul kenn boppam ku dul ñun jeunesse bi la dénk boppam quoi. man bu ne président bu Sénégal waxuma Macky Sall puisque matul président moo koy jiital ak Farba Ngom démb dégg ngeen ko li mu wax nee na ñoom seen li ñu préparé la première mooy verdict bi préparé nañ ko ba noppi quoi kon ñoom def nañ loolu leen neex instant bi nag cité kër góor gi résidence surveillée lañ def Seydina Ousmane Sonko pour que kenn du mën a dugg kenn du mën a génn mais gars yi Ousmane Sonko dafa sonn pour l'instant nii quoi te barki Alxuraan ginnaaw yàlla suñu borom ñun ñii la def yaakaar mooy ñun jeunesse bii nii mais ñun mënuñoo nelaw mënuñoo nekk si jàmm li ñu gën a naqari mooy Sonko mi nga xam si nii instant bi nii Macky Sall dafa bëgg a def li ko neex si moom ñun ñu toog di seetaan mais sama gars yi est-ce que bu ñu waree Ousmane Sonko bi danañ jóg ñun Sénégal kii def na lépp pour ñun sacrifice na life am lépp pour ñun soxlawul dara ñun kese pour ayotaare ñu mais est-ce que ñun dañoo war a toog ni di ko seetaan taal bu tàkk nu ne nga koy uppee quoi nu ne nga koy uppee ba keroog ngay am li nga bëgg man je travaille tous les nuits du ma mën a tëdd du ma mën a nelaw quoi puisque tellement da nga dul mën a nelaw am ak xel mu dal kon donc ñun ñuy nekk ci kaw gi nii tamit amuñu benn xol bu neex fii bu fekkoon ko ne fii dañ fay war a wàcc ci suuf wàcc ci terrain bi wallaahi ñu wàcc ci suuf puisque ñun amuñu kenn ku dul jëmm ji nii quoi buñ ko ñàkkee fan lañ koy jëlee jiwaat man de buñ ko ñàkkee billaahi dootuma duggati Sénégal fii laay toog barki Alxuraani Karim